واضرب سرادقاتي زكا ولا داري وما فيها جميعا زجلا ولتدخل الجميع في مكنوني غيبك وحجمان الفتون وعن شرار الخلق والرزايا والجن والشيطان والبلايا وأمرني بالتقى والنور وسود والوري في الدهور ومسكن اجعل مسكن الغفران والرشد والعرفان والرضوان ودار إخلاص وصدق ووراء ودار سنة ومنجا من بدعا واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفاهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم واجعله مسكن خروج من ظلم للنار واكف عنه كل من ظلم واجعله دابا مسكن اتباع لسنة الله مسكن اتباع واجعله يا ربي أحب مسكني في أرضنا لك وللماحسني comme téléphone bi jaru ko waaw nee naa ko mooy gën a kii ndax boobu buñ ko tegee nii da nga ko yóotu moo tax te yóotu bi day xaw a métti waaw baal ma ñu jaay parce que da ngay toog fan toog بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكو جوليت ييب بوكي طالبي مريد ييب بوكي ريف ييب ci kàddu ak ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi tooge jataayu Serigne Touba tey ci kaw suuf yàlla na suñ borom guddalu fanam dolli kàttanam ak wéram ba yitte ji nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba ndax yëngutoom gépp ak dalam gépp bëggu ci dara lu may liggéey Serigne Touba muy kilifa gu mat kilifa kilifa goo xam ne foo ko séen rek sa xel dellu ci sa borom kilifa gu am yërmaane ci njabootam kon ñu ngi koy ñaanal bu baax la sëñ Abdoul Ahad Mbacké daa def boo ko nee yàlla nga gudd fan mu ne cell boo ko nee yàlla nga am ngërëmu Sëñ Tuubaa mu ne la amin
gis naa ko ci moom kon ñu ngi koy ñaanal bu baax ci turam nag muy nuyu bokki lislaam ji yëpp di jokk bokk lislaam gi nga xam ne moom la seq ñoom ca nem gën a rafete ne ko suñ borom santaane ci alxuraan innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum tañ xam ne bu ko mënoon fu ne tànkam fay dem moo tax fu tànkam mënta dem itam ndawam dem fa yéeneem dem fa di nuyu itam ñu nu seqal réew mi yëpp ndax àq dëkk doo waaye di jagleel am nuyoo rek njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nga xam ne moom ñoo seq liggéey bi muy seere ak cantam ci ñoom ci topp gi ñu topp ci ginnaawam ci jàppale ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bayut kenn nag mboolem ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa mboolem koo xam ne mbokk nga ci biir yow di taalibu Sëriñ Tuubaa ndax boo taalibu Sëriñ Tuubaa ñëpp tàbbi nañ ci biir waaye di gërëm itam ñi nga xam ne seen maam yi ñoo laxasaay woon ànd ak Sëriñ Tuubaa te xamuguñ woon fu leen sëriñ bi jëmee waaye seenu dogu ak seen pëstéef ak seen yitte ju kawe tax ñu jaay seen lépp jaay seenu juddu jaay seen lépp ngir Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi nee na mboolem seex sépp mu ngi leen sant ci seen pëstéef ak seen taxawaay ndax kenn ku ci ne na samaam ànde woon ak Sëriñ Tuubaa àndi nga ko moom te mooy topp ci ginnaaw di ko dillu te doo ko jiitu te lépp loo jàpp ne baax leen ko ngay jël jox ko kon mi ngi sant ñëpp di sant bokk taalibe murid yi topp ci seen ginnaaw yëpp bayut kenn ndax taalibe yi moom Sëriñ Tuubaa da ko battale woon ci fonk guñ leen war a fonk ci làmmiñu Sëriñ Saliou laa dégg mu ne waxoon na Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ne leen seenu jaamu yàlla ginnaaw li yàlla farataal ci yéen mooy lijjanti taalibe yi toppatoo leen amul yëg ci ñoom leneen lu mu doon rek maa koy defal sama bopp taalibe yëpp lu ci waay jébbalu ci nit itam Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar ëllëg kon nag ndénkaane Sëriñ Tuubaa ci ñun mooy jaxasoo taalibe yi di muñ seeni bang na ko Cheikh Mamadou Fadi daa waxee ci ndax Sëriñ Saliou daa wax ne nit boo ko mënta boole ay sikkam ak ay ayibam yilif ko motoo ko kilifa Cheikh Mamadou Muntaxa kon bëtu yërmaande boobu lay xool ci ñëpp fa innahu wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanahum la taqdiru ala balaika li doom fi yasaru ni Sëriñ Tuubaa taxawe woon nekk ba avocat diggante julli di ak seen borom moom itam noonu la def ci diggante taalibe yi ak Sëriñ Tuubaa xam na ne taalibe yëpp seenu bëgg génn Sëriñ Tuubaa moo tax mu am yërmaande jooju ñoom di leen xool bëtu yërmaande kon mi ngi nuyu ñëpp di dugg nag ci bis bu tedd bii nga xam ne moo ñu fi dajale di màggalu Tuubaa di bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyee ko woon di liggéeyali boromam liggéeyam bu tedd bi nga xam ne lépp lu fi jag wala lépp lu fi baax sawo si mooy liggéey bi ndax sëriñ bi kat waxoon na ne laata may dem ci géej gi liimaan ak lislaam ak lihsaan ñëwuma ci nabiyul mursal ñëwuma ci malakul muqarrab waaye la ko dese woon nag dëgg-dëgg mooy àgg ci yàlla na ma ko waxee wax ji day gudd boo déggee mu ne lillahi qad wasaltu inda galwa ci tukki bi nag dogo gu mu ci am ak yitte ji jaayanteeg suñu borom bëgg a bokk ci ahlu badri moo andi liggéey bi ak bëgg ram aw xeetam mu nekk lu diis nag loo xam ne daa waxoon ne astaxlisu li nafsi soxla mooy ci ndimbalu kenn mooy dékku yan mooy dékk nattu yi dékku coono yi te lu ne daj na ko fu ne jaaral nañ ko fa te lépp mu di ko yëg waaye la mu waxoon as Cheikh Ibrahima Faty jëwriñam ja nga xam ne moom la bartale woon njaboot gi bi muy dem ne ko bi mu delsee ba maam Thierno di ko gàttandu ba sëñ bi nuyoo moom ba da ko ne tubaab yi de sax mosuñ koo dégg ci kon sëriñ bi jom ji ak fit wi ak yitte ju kaw ji kenn xamul fu mu toll xam ngeen ne tumaranke gi ba mu déparé ba jugee Mbàkke Bari fu ne jaar na fa fu étape bu ne jàppoon nañ ne bu fa àggee sëñ bi du jàll ba àgg Ndar wa iz yamkuru bika llaziina kafaru
lu yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayru maakirin. ñenn ñi wax ne nañ ko def résidence surveillée, ñenn ñi wax ne nañ faat bakkanam, ñenn ñi wax ne dañ ko génne. nettali woon naa ko fi daaw ka ko defoon ak fa mujj. moo tax Sëriñ Tuubaa daraam lépp nañ ko bàyyi moom la sëñ bi daal di waxoon du ko ñuy xoolal du ko ñuy xeexal ku ñu topp la ku ñuy liggéeyal la. Sëriñ Tuubaa mënal na boppam lépp moo tax bi mu fi jógee di liggéey àndut ak kenn fu ne jaaral nañ ko fi ci biir liggéey bi. Ndakaaru jàkk bañ ko génnee réew mi yóbbu ko Gabon sànni ko ci gott bu métti mooy diggante Mayumba ak Lambaréné dem ba ni ko sëñ Moussa ko waxee rek dem ba kenn déggatu turu Sëñ Tuubaa ba ñëpp jàppale sëñ bi yoon dem na waaye ñim fi bàyyi woon it mate ko mooy Cheikh Ibrahima Fati ak ñim defaroon yëngutuwuñ sax yóbbu liggéey ba nga xam ne bu sëriñ bi nekkoon day mel ni mi ngi fi. kon ñoom ñëpp seen taxawaay defar gi leen sëriñ bi defaroon duy leen bañ fees dell moo tax ñu àndoon muñ àndoo ko dogu. dégg ngeen ci Iraaw Nadim sax Cheikh Ibrahima ba muy tàggoo sëriñ bi jooy metti la doon jooy waaye defaru gi ak xam ne wóor na leen ne sëriñ bi dana dellusiwaat te xam ne ñoom lay liggéey li moo tax ñëpp toog di muñ ba mu fa àggee itam mu jaayante dogu dërëm yi ñu ko daa jox sëriñ bi di leen ko sànni yedi li mu wax neen karimin nafiin samadin laa li darahimi tati min solaytini katabtu fi lbahri anni laa amudu yadi ila nasara abidil maai wa tini nekk ca seen digg ba noppi defiyee leen nag du jël seenu dërëm du jël seen alal du lekk seenu lekk tumuraanke gune mu daj ko fa fi ñuy wax Lambaréné mooy barab bi gën a métti ñaan foofu kenn mënu fa dund surtout ca yooyu jamono mboolem yi fàdde ak yi raye amoon na fa li ñuy wax ay ngodd yoo xam ne ku ma sa matt tookelee bàyyi ceew joo xam da ngay faatu. sëriñ bi nee na ñu yóbbu ma teg ma ci ab këréfër boo xam ne mosuma faa def lu ëmp nit buy julli ñu taxaw di ko reetaan ngir xamul lu mu doon léeg-léeg muy taw ci kawam lépp mu di ko dëkk mu di ko dëkk ne na fa weeru koor woo xam ne wax na ne benn xaal la bënn bu waxtu doog jotee mu mos ko bu waxtu xëdd jotee mos ko àgg na ci am ñax daana ko jëfandikoo. dégg ngeen sëñ booy jaxat di ko wax ne ko daa nga mosum ñax ba ngay mosum ñax amoo dudul ñax foofale Bamba samaaniya hijajin illaa xalin mu ne fa nag juróom-ñaari at juróom-ñetti at yu manqué tuuti ba yàlla suñ borom def liggéey ba àgg waaye matul nag dafa manqué ay weer ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ci dox kenn ki di maam Cheikh Anta Sëñ Gaawaan ndax sëñ ba fa sëñ Modou Lo Dagana demee moo ko ne neel Cheikh na ma jël si ba mu dikkee mook Cheikh Ibra ñoo fexe maam Cheikh Ibra fexe ba jege tubaab yi di leen dimbale moo Sëñ Gaawaan ba yàlla def sëñ bi ñibbi si Sénégal te fekk dese woon na fa ñeenti weer yooyu moo indi liggéey yoonu Mourtani la fa sëñ boroonu jële moo tax mu dem moo tax mu wax ne man zanna zayri xibba aami aksasi mithla masiri rasa aami jaysasi thabata kawnuhu jahwalan umra bal huwa tadyibul ali lil umra lam yaku cheyru aksasin siwa jasa man li yaqaada baadu dan najasa looloo indi lam doon jëli Mourtani wax ne mbooleem li des ci lu baax ci kaw suuf suñ borom dafa xar suusu Mourtani dóor ko fa moom la Sëñ Tuubaa doon jëli moo tax daana wax ne der bu weex fa ak kawaru njanjire moo fa des waaye lu fa doon bàyyi nag sëñ bi indi na ko kon Sëñ Tuubaa nañ xam ne la ko suñ borom faye dafa daj coono bu rëy dëkk lu metti loo xam ne doomu aadama attunu ko mar suñ borom faye ko li mu ko faye bi mu ñibbisee itam ci la indaale sëriñ bi nga xam ne nag tey moo defar lépp moo tax ñu am jàmm moo ñu may lii ñu am itam lépp Sëriñ Tuubaa ko liggéey la sëñ bi daal di waxoon ne ba muy taxaw di ñaan ku newoon ci ginnaaw di wax amin sa amut biñ ko yóbbu Mourtani
fekk dañ doon wax ne dañ ko yóbbu Madagascar wala ñu yóbbu ko Mauritanie Cheikh Sidiya Baba yërëm sëriñ bi lool ñëw ci sëñ bi di waxtaan ak moom ne ko bu ma soyoon de nga bàyyi wax ak tubaab yi ma yóbbu ko Mauritanie ndax Madagascar dafa métti sëriñ bi ne ko na sam xeet dal ci sama digg ñoom ndax sama takkusaan gaaw ñoom ko duñ ko fàtte doo diggate ñu yëkkati loolu jëme ko sama jëmm ji loolu nag mooy najawtu min fitanil a'daa is xasadoo nii bil madaafi' turan wa shakakin mboolem ñu dàq tiire leen dajale ca Gabon ngir ñu tiire sëriñ bi bañ ko tiiree bañ koy bëgg a tiire rek waa ahlu badri ñëw loolu giseen ko ci mbind bi jërul guddalaat dugal lañ ko ci biir am yeer gas ko ba mu xóot ñu tàbbal ko ci biir sëñ bi laa dettin na ko soxna Jaaraa jàpp ci am bëggam génne ko ne ko bu mu ñu gàllankoor sa liggéey kon Sëriñ Tuubaa lim am da ko liggéey suñ borom faye ko ba addunay tukki nag saa su xëyee du yokk mu jaar fa jóge fa dem ba ci yéen itam la tax ñu yóbbu ko fa Mauritanie dañoo mujjoon gis ne yàggam fa yàgg Mauritanie gépp dañoo maase defoo say ba nëgë ne ku gëmul Sëriñ Tuubaa néew fa ñoom dañuy wax ne sax ñoo gën a gëm waa Sénégal Sëriñ Tuubaa ndax am Sénégal am nañu ko fi nugalu Mauritanie nag ña nekk ay tijaan ak ña nekk ay xaadir ak ña nekk ci azasali ak ña nekku ci tariixa sax ñëpp a nangul Sëriñ Tuubaa ñu gis na nag diggam ak al aalamul islam ñu ngi bëgg ubbi ko ñu ne nañ ko fa jëlee indi ko Sénégal yóbbu ko ci barab bu roqee muy ci yéen Jolof bañ ko fa yóbboo nag sëriñ bi nag mu nekk fursa ci moom ngir mu mën a defar nit ñi nag fa la tàmbalee nag defar nit ñi leen taxliya leen tasfiya duy leen bañ fees dell ba mujj tubaab bi wax ne rapport yooyu ñu mujj def mooy buñ ko fi jëliwut dana mennum Sëriñ Tuubaa lañ doon xeexal waaye dana mujj ay junni Sëriñ Tuubaa am ñu jële ko fa nag ne nañ ko indi Njaaréem raamu masiri ila Jurbel la daal lasasi law aayanoo sirra maa fi sayri maaramoo Sëriñ Tuubaa wax ne nañ ma indi Njaaréem waaye buñ xamoon li tax ñu may indi Njaaréem de duñ ko def fa sayru mawtun la daaman naazau wa azan wa annahu liya ibqaun wa ikraam foofa nag ñoom la leen di daal cal leen dale ñoom ñëpp xam nañ la ca topp jur dellusiwaat waaye Sëriñ Tuubaa nag nee na fa la ko suñ borom wane li nar a xew ginnaaw ba mu fàggu lépp kon yoon wi nañ xam ne Sëriñ Tuubaa fàggu na ko ba dara mënu koo te àgg fa mu jëm dara mënu ko gàllankoor ndax koo xam ne jëlee nañ la fi jox ndigal maam Thierno ko na tas daaya tas kër yi cheikh sépp ñu tasaare leen génne la réew mi nekkoo fi ba noppi muy gën a dox kon kooku mbiram kuy nattable sax wala ngay xalaat ci mbirum Sëriñ Tuubaa war ngaa seeraat sa passif ndax yoon wi kat sëriñ bi doone du ci woon kenn dara waxoon na ko Cheikh Mamadou Moustapha ne ko noppi naa ci lépp ci njaarim la ko waxe maa ngi mel ne ràbb bi nga xam ne dafa defar ay séram ba mu njëkk mu denc fu jamono tolloo rek mu génne aw solo loolu yoonu murit kon loolu mooy mbiru Sëriñ Tuubaa noppi na ci lépp fàggu na lépp li ñu ci war rek mooy jéem a góorgóorlu ci sàmbali ko bëgg-bëggam waaye li ci suñu yoon néew ji kon loolu mooy li ñuy bëgg a waajal ci njaareem nag ci atum 18 ci li Sëriñ Abibu Mbàkke wax dégg naa ko ci lam ñoom yu bari dégg nañ ko ci moom ci la sëriñ bi xëyee bis nag wax ne nattu yi suñ borom dalaa def saa su 18 safar accès fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar natt bu ñu ko mas a teg rek dañ ko daa fulaat ba mu tollaat lu ko ëpp ñu teg ko ci bis bi te da ko yëg ni ko nit ñi di yéege ba ci atum 1918 nag ci la ko mu di ko waajal ndax xam ne nattu yaa ngi bëgg a ñëw suñ borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des boo na tàmbali di ko màggal ci biir kër gi ñaari at mu door a tàmbali génn ci bit at moom ko njëkk a wootee xam ngeen suñ molaay nettil na ko suñ Balla Faali Jëng at mi mu koy yëgal taalibe yi nee na ñëpp xam ne lii sama bis dana waxal Balla Faali Jëng na ko wax fere yi loolu du sori
20 wala 21 sëñ bi màggal na ko ñaari at wala ñett ci biir kër gi mu door a génn ci biti bis bi mu xëyee di ko woote itam dafa fekk kenn ci bokk taalibe yi di dox ci àllum jaari bi seen ëllëg gu rafet ndax nit ñi lu ñu mës a gis ci lu baax rek andi ko sëñ bi buñ ko andilee sëñ bi ne leen fekk sëñ bi di waxtaan moo taalif ci ak xasida al arnab ci tubaab mooy ëllëg sëñ bi wax ne allahuma yaa man ajabani wa radita anni wa nafaatani wa barakta li mooy arnab ijabatan waridan wa nafan wa barakatan lam yushbax ila misliha wala yushbaxu ila misliha wa salabta ilayya fi yowmi xatti haasa alxata alqurana wa lisaan alarabi wa manafia dunia wal axirati fihima fa salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ya ma jaala hasihi alqasidata ahaba ilayka min kulli mawzun qablaha ci la ko taalif moo daan leen xanaa lëggi di jaaxle na lool ñëpp ne tekk mu ne ko xam nga lu tax mu wax leen ko daa sori bokkam daa nii laa meloon ci wér tubaab bi kon bis bii nag Serigne Touba moo ko santaane moo ko njëkk a defal boppam itam daa waxoon na soxna Aminta Amari ne ko bis bi de dana dem ba àgg ci xumb koo xam ne kurul man mi ko woote ak yàlla suñ borom mais sàkk bindee fi doo xam liw ña cay màggal suñu toll loolu ñëpp gis nañ ko kon loolu mooy bisu màggal gi sëriñ bi lim ci santaane mooy bernde kon li ma ci waxoon bu yàggul rek li ëpp ci li ñu war a def mooy bernde ci bis bi li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem ndax suñ borom moom lu ne moo xam bu koy digle ak lam ca dexañ lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum tabaski kenn defalu ci yàlla lu gën a màgg ci jaamu yàlla ren nim xar kon nañ xam ne li jiitu ci li ñu war a def mooy bernde yi Sëñ Tuubaa digle dadaa wax ne ku mënta bernde it na nga fekk fu ñuy bernde nga dem xewlu ca cay jamonoom Cheikh Ibra ak Cheikh Issa bokkoon nañ ci ñi gën a ràññ ko ak suñu Aliou Touré ci indi fa ay teraanga yu bari dañ ko daa joxe ba mu weesu pension ba ci biir dëkk ba kon sëñ bi bis bi fonkoon na ko te Cheikh Abdoul Khadir Mbacke waxoon na ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma bisu màggal Tuubaa de buñ demee ba ëllëg àjjana amutu bis waaye yàlla mi nga xam ne moo sàkkoon guddeeg bëccëg xam na waxtu muy jot képp koo xam daa nga sonne ci sama bis bi bu mu ci àggaatee da nga yëg xéewal gu dollu ko ci yow goo xam ne màggal yàlla ko may Serigne Saliou Mbacke dégg ngeen ñëpp wax ba taay mu wax ne Serigne Touba nee na ñaar buñ dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk waxtu nag ngeen di si ka ko fonk lu mu tiima ka ca des kon bisu Serigne Touba la lu ci waay defal sa bopp nga ko defal lu jag ba noppi la it ndax Serigne Saliou daana wax ne màggal de day ndur lu jëfee organisé waaye lu yomb organisé la ndax taalibe bu ne dana fexe ba këram jag kon màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yi xaaruñ ci kenn musuñ cee xaar kenn te duñ ci xaar kenn waxuma ñun ñii sax waaye taalibe ba gën a ñàkk gën a néew doole sax dana fexe ba ak màggalam jag am na ñoo xam ne buñ màggalee ci suba sax lañ ko tàmbali waajal ba déwén moo tax xat-xatu jamono du ko yëg du yëg naqari jamono loolu Sëriñ Tuubaa ko faggu wali sewaay yettaxi deexu samaan li ci gën a jox firnde rek mooy bi fi mbas mi amee ñëpp jaaxle tiit waaye màggal googu bokk na ci màggal yi dàq ci màggal yi kon loolu moom du man du keneen du benn taalibe lu Sëriñ Tuubaa liggéey lu suñ borom ba mu fay ko ginnaaw mi tam ñu war see jàngat bu rëy ndax ren la téeméeri at ci bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee te loolu dafa am ñaari ndigal yoo xam ne da ko fee bàyyi ci ay waxtaanam benn bi mooy bi muy woote jumaay Tuubaa dafa waxoon ne bi mu wootee ba ñëpp daje
daa fa wax ne maa ngi leen di ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale mooy lépp lu ngeen bëggate wala lépp lu ngeen sombate rawat na lu mel ne néegub yàlla bii na ngeen ci góorgóorlu seen kem kattan te lu ngeen ci mënut ngeen dem laxasaay wuuti ko ci anam gu lew te fu ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullahu ba'da usrin yusran tariki nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajaree seen aajo it daañ leen xañ seen ngor xañ leen seen jom tilimal seen diine daan yett yi de képp kum ne ci yow war ngaa fexe ba sàmm ko képp kum newu ci yow de war ngaa fexe ba wuti ko ñeena la jiitu ca la koy maye nag mooy fexe ba mënal sa bopp la jiitu ca la koy xaye mooy ñàkk mënal sa bopp ndax ku la mënal sañal la te bokkee ko yàlla na lay war a yàlla na la war a sañal kon loolu Sëriñ Tuubaa ko santaane woon njabootam gi topp ko la ci mujj mooy xutbatoom sa sin mooy gaaw bi nga xam ne ci lay mujj gis sëriñ bi muy gaaw ba sëriñ bi wootee ba ñëpp daje Sëriñ Maalik Jaay moo woote woon bi suñ bi sëlmee takkusaan lam njëkkalaat dafa wax ne tey ñaata fan la ci weer wi ñu ne ko tey la fukki fan ak juróom benn mu ne kon na ngeen wax ak njaboot gi ñu dal te jekki fii ba gàmmu gi kon suñ bi tàggoo nag nit ñi wax leen ne itam yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne ñett ci taxawucc yii cee taxawucc noppi jekki jaamu yàlla nangoo liggéey doy loola nga am na ngeen gàttal jéego yi ne fii ba gàmmu gi digle ci digle yu bari xam naa jotaay bi day gudd ba nga xamee ne waxtaan naa nit ñi ba laata timis mu duggaat ci biir sëñ bi waxtu yépp moo ko daa jiite ci jàkk ji ba mu sëlmalee itam ñuy baat fenêtre bi moo tàmbalee di waxaat ak nit ñi wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko jàngal suuratul Baqara sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tàmbalee alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun mu ne ko looloo melaw aw jullit daa mel na ndab loo xam ne dañ ko def ba mu jekk te bënnut loo ci def rek mu des ca mu ne ko wóyal mu ne inna llaziina kafaruu sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama llaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim mu ne ko mooy melu yéefar daa mel ne ndab waaye dafa bënn loo ci defee def sotti ku suuf mu ne ko jàllal mu ne ko wa mina naasi man yaquulu aamanna billaahi wa bil yawmil aaxir wa maa hum bi mu'miniin yuxaadi'uuna llaaha wallaziina aamanuu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun fii quluubihim maradun fazaadahum llaahu maradan wa lahum azaabun aliim bimaa kaanuu yaksibuun mu ne ko mooy naafiq moom moo tax ñu bind moo tax bis biñ ci taxaw mu ne ko wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka mu ne ko mooy alxuraan wa maa unzila min qablika mooy téere yi ko jëkk mu ne ko na ngeen fexe nag ba wattandi ko taasub mooy farfarloo li dal diggante yahuud yi ak nasaraan yi na ngeen fexe ba yéen bu leen ci bokk wa qaalatil yahuud laysati nasaara ala shay'in wa qaalatil nasaara laysatil yahuudu ala shay'in mooy yahuud yi dañ ne nasaraan yi nekkuñ ci dara nasaraan yi ne yahuud yi nekkuñ ci dara mun leen yéen na ngeen fexe ba loolu bu mu leen dal loola nag moo war a murid yi képp ku baax rek nongul nañ la nongul nañ Cheikh Abdul Xaadir Jeylaane nongul Cheikh Ahmad Tijaani mën naa fa wëlbati ko nongul Sëñ Tuubaa kon loolu Sëñ Tuubaa mooy njàngal yoon wi ñu ko war a defee yoon woowee nag boobee nag la cëli mujj gi sëriñ bi ba yàlla def gisatuñ ko ci saahira ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ci mat ga ak yitte ju kawe ja ak dogg gi ak mate gi li ko sëriñ bi bàyyee mu fexe ba mu ñëw Tuubaa
kon ñoom ñi ko fi wutu ren la ci téeméeri at ci démb biñ ko indee Tuubaa ak léegi liñ fi def ginnaaw bi it li taxaw lépp bu yoosoo jumaay njaarim ginnaaw bu Sëñ Tuubaa ñibbisee dañ ko taxawal kon Sëñ Tuubaa la mu waxoon ne suñ boom teg na ci sama loxo at def wal jëlbu fii ba ginnaaw bu ma bindee mbind mi fii ba ñeenti téeméeri at wane na kon yoonu kenn duñu ci dara lépp Sëñ Tuubaa ko defal boppam loolu nag ku ko xam da nga noppalu doo jàq doo jaaxle da nga xam ne lu waxtu wa agsiwut rek waaye lu waxtu agsi rek dana yomb ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha ginnaaw bu mu indee sëñ bi Tuubaa boo Tuubaa ci fukki buntu kër matug ko ndax sëñ bi bëgg dalaa wax ne damaa bëgg bala faa mbooloo maa bari ma jiitu fa ba duñ mën a yàq dëkk bi boo Tuubaa matugut fukki kër tey wax nañ ne Tuubaa mooy dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal mooy commune bi gën a rëy ci Sénégal di département bi gën a rëy ci Sénégal kon Sëñ Tuubaa ak ñaanam nangu na Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw ànd ak taxawaay bu mat sëkk ci lam njëkk a def mooy raay bi xam ngeen gàllankoor yi ca doon xew ndax tubaab bi dañoo wax ne nañ ko may taxañ ko nañ ko may autorisation bi ndax bëgguñ ni suñ diggee sëñ bi dëgër yoon continuer dëgër ndax ñi ngi tàmbalee maslaa waaye nag nañ ko ci tegal condition yoo xam ne du ko attan waaye moom itam mu wóor ko ne la Cheikh Ibrahima Fati waxoon rek néew ma xaw ma sang de waaye xamu leen Sëñ Tuubaa yéen itam ndax Sëñ Tuubaa du santaani mukk lu am te du ma sant mukk lu ma def mu ànd caako dogo junni nit ak juróomi téeméer la jël xam ngeen nam demee la ci ñëpp def Cheikh Ibrahima joxoon na lu ëpp juróomi téeméer nit ak mboolem kilifa yoon yëpp ñu gas raay bi diir bañ leen joxoon ak conditions yi leen joxoon yëpp ñu matal ko liggéey ko ci lu gën a néew fuuf diir bañ ba contrat bi amoon te contrat bi bokkoon na ca mooy bu ñu àggee ca date ba te àggut da nga di perte lépp mu góorgóorlu positif ak dogu boobu yoonu yombugut ndax doole yoonu yëpp mbay la woon mu indi tool yi àllarba yi gor ay tool yaatu daar naxim ak fu ne ca la woon ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ànd ko ñoom ba tàmbali jumaa ji ba fondation ko ba mu yëkkati ko mu door fee bàyyi ko ci jamono ji naqari guerre bi déclaré 14-18 xam ngeen yee ci xew diggam ak tëlére day lu gudd waaye doggogom ci amoon ak ndam la ko ci Sëñ Tuubaa defal ndax daa wax ne bu ma dëree sama benn tànk rek te kama daa far ma la ma bëgg dinaa ko am rawat na ma tegee sama ñaar tànk ku ko bëgg a daaneel te kama daa far ma ba loolu amee ca tribunal ba ca kaw la mu àndoon nag maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moussa Fall ak sëñ Massamba ba mu duggee booba tribunal xam ngeen kenn du fa duggaale ba xam na ba mu duggee summi kaale gi sëñ Modou Moussa Fall daa yuuxu waaye ba mu agsee tubaab bi ne ko leen rek laa bëgg a xam daa nga fay wala doo fay sëñ Modou Moussa ne ko doo fay ndax tooñu ma bu fekkee nguuru France dama bëgg a daan nag na wax waxante ñoom kàddu yu diis xam ngeen nam demee ba mu fa jógee am ku ne ko tubaab bi ne ko daanaka du ko xupp xamal ko ne ko boo deful li ma bëgg danaa dal ci kaw ba mu génnee nit ne ko tubaab bi de ni mu waxee yow xaw ma dégg nga ko bu baax am déet ndax xam nga fi ñu jaar ak sëñ bi di ump la ca la ko suñ Modou Moussa tontoo lii ñu teg ci ay fan de guerre mondiale daal di ñu déclaré guerre mondiale bi tëlëri ñu faat ko fetal ko mu day yëf yi dossier bu jeex kon mooy mbirum Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa li koy xeexal dafa taqoog moom Cheikh Mouhamadou Fadi Mbacké ñëw fa Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbali woon mooyee fa jëm ci kaw def yitteem jëpp muy jumaa yi boobu li ma la wax yoon yu neexagut la mu njëkkee def mooy gor ay tool ngir mën àggalu jumaa ji ànd koog Cheikh Seck taalibe Sëñ Tuubaa yi Tuubaa boo ko ca la bokk
sonn ci lool booba àgg na ci fii ñu toll nawet bu agsee liggéey jumaa ji day taxaw ndax nit ñi amatuñ luñ ci joxe noonu lay liggéey jumaa ji waaye seen jom ak seen pëstéef néegu tabax sax nungu ko am néegu ñax ci dëkk ba jumaa ji àgg loo wax ma ne balaa kenn tabax na liggéey Sëriñ Tuubaa bi àgg ubbi dëkk bi ci la yoon wi màgge nag tasaaroo ci bitti ba àgg Côte d'Ivoire ubbi yoon wi woote màggal gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko woote woon ci njaareem ne bu agsee na ko ñëpp sant la yàlla ginnaaw bi tam Cheikh Mamadou Moustapha wéyale ko na ko sëñ bi defoon bi Cheikh Mamadou Fadi Mbacke ñëwee ci la ko woote fii ci Touba mu tolloog nawaytu shukrahu la daa daari salaam wa indi Touba bi jismin wa xilaam nawaytu shukrahu bi fardin wa sunan indahuma wa hinda daari minan kon ñoom ci loolu lañ ci la nekk ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ñëw Cheikh Modou Fadil xam ngeen ne moo fi indi tëli yeeg courant bi ak forage yëpp ci xilaafam la ñëwee ci la dëkk bi door a doon ab dëkk da ko jëkk yolaas bu tuuti la woon ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ñëwee nag nosaat yoon wi indi daayira Serigne Touba yi indi kër Serigne Touba yi boole ci raxas dëkk bi ba dëkk bi mel nii mu mel mooy lii Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk jabaru Cheikh Ibrahima tey ndax Serigne Touba dafa taalif xasida mat la bu foofu sëy ba ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di tere itam lu xóot la loo xam ne neexatu wax ci rajo waaye lu mu déggoog Serigne Touba la ñoom du ma tëddaat ci village ci li Serigne Touba bëgg amut sama bakkan laa ci teg mooy lii Serigne bi di sàmbuloo jabaru Cheikh Ibrahima tey muy suñu am di ñu ngi ko ci ñaanal bu baax mu yàgg ko taxawee sëriñ bi nga ko ci sant ndax mat loo foofu sëy ni Sëriñ Tuubaa da ko taalif wax ni dëkk ni mu bëgg dëkk bi mel ni kon loolu rek lañ jug ñoom di ko sàmm dolliwu ca dara teere sëñ bi daal waxun yooye képp la Cheikh Mamadou Mountakha di terewaat lañ ca yeesal rek mooy wàllu politique ak wàllu football bi ndax loolu itam boobu melu gundi ci jamono moo tax sëriñ bi wax ne na mu ko tere woon démb mi ngi koy yeesalaat ndax xam ngeen yàqut dara firnde ji mooy bi ñu àggee ci élection yi nit ñëpp kenn ko ci ne jug nga wata ji seet kala neex nga wateel ko ca na nga ko bëggee te yàqut dara waaye nag politique bi li mu doon yàq ci dëkk bi nag mbiru àdduna jëru ko ndax day jaxase xol yi te politique jërul loolu leen boole li ñu boole mooy Sëriñ Tuubaa li ci def lu jaar di jàll la rek li ñu boole mooy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ji ñu boole nag bu kenn ku ne dee xool moroom ci sa jëmm danañ xam ne ñaari politiciens yu juyoo jëru di mere kenn wala ku gàttum xel koy def bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee dajale yoon wi dajale seex si dajale kër Sëriñ Tuubaa yi nosaat yoon wi ba la mu waxoon ne yoon wi de danaa ko nos ba teg ko ci yoon wax néew mu du fa jóge di waaye du gaaw kon ñoom kenn ku ci ne lay sa mission ndax buñ duggee ci di ko wax jataay bi du ko may bi ñu fi bàyyi ko Cheikh Abdoul Khadim Mbacké ñëw wuutu ko ca liggéey ba ñoom ñaari seen xilaafa dafa ànd seen Xaadim bi ñu ko yëgee ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi ko na fi dafa wax ne maag sëñ bi de gopp ak ëllër lañ kon ñoom ñaari seen liggéey dafa ànd sëñ bi daana wax ne ba ñu Sëriñ Tuubaa di boole daa dàq seytaane ba mu doo ñëw boole mu bàyyi ko fi Serigne Saliou Mbacké ñëw bi mu dikkee itam fam fekkoon liggéey bi mu yokk ko gis ngeen li mu def ci jumaa ji kër Sëriñ Tuubaa yu bari ci dëkk bi yokkaat dëkk bi itam ba dëkk bi bu doon benn mu yokk ko ba mat ñett lotissement yëpp te nungur ko jaay daa ko topp di ko yokk di ko saytu ak titre foncier bi nga xam ne yàlla def nag ci biir ak xilaafam la ko suñu borom dogale ak liggéey yu bari mooy lu mel ne te Xelkom bi mu fi bàyyi ko mën na fukki daara ak juróom yu bokk te yeneen daara yi ci des bàyyi fi fukki milliards ak juróom benn def ko addee Sëriñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw woye liggéey bi moom itam bokk na ci li ci jëkk ndax Sëriñ Saaliwu
assainissement biñ njëkk a def ci dëkk bi tolloon ci 600 millions moo ko def ay 93 94 moo tàmbale woon ci station Darou Khoudoss tàmbalee fii ci wetu ginnaaw kër Sëriñ Tuubaa gi dem ba Kër Ñang mooy li fa jëkk am Sëriñ Saliou ko defoon ba yàlla def Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw bokk na ci liggéey bi mu njëkk a def yàlla def na man mi maa ko doon taxaw boobu société bu ñuy wax Eiffage ñoo ko defar mooy assainissement li wër jumaa ji xam ngeen ni buntu kër Sëriñ Tuubaa gi moo san taw ñëpp xam nañ ni mu daa mel ak buntu kër doomu Sëriñ Tuubaa yëpp ak buntu armée la loolu bokk na ci liggéey yi mu fi njëkk a def boole ci it tëli yi nga xam ne jëm na ci quartier yi ak kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne naaloon na ko mooy géemu joxoon na Sëriñ Cheikh Jëmb ci héliport falaa mujj ànd ak moom sax ginnaaw ndajam man doon def njaarim bi ñu tegee xeer laata ñu tàmbali liggéey bi la fi bàyyi ko kon moom itam la ko waroon ci liggéey lépp def na ko Masaalikul Jinaan itam yàlla def na suuf si bi ñu koy joxe ci xilaafaam la bañ tax xeeru yàlla def mu bàyyi ko fi ginnaaw bi ak Cheikh Sidi Mokhtar yow bi mu dikkee itam mu ne li ko gën a ñor ci liggéey bi la ci jiitu mooy Masaalikul Jinaan mu nekkoon somb wu rëy wu yàgg waaye yàlla def mu def ci jiite def ci jëf jom 2012 lañ ko tàmbuli bi mu fi jógee daanaka la ci des matutu sax ay ñetti milliards ñeent kon moom lam ci def sax ëpp na daanaka fàtte na lim bi waaye bari na daana fekk na soorool yeeg lépp ci décoration yi sa àgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji ñaari soorool defaraat biir jumaa ji lu bari ci karo yi ñu soppi ko ak yeneen liggéey yu bari bokk na ci it kër Sëriñ Tuubaa gii ci Daaru Manaan nga xam ne Sëriñ Saliou moo ko naaloon dénkoon ko waa daayira ma doo foo ñu tàmbaloon fa bâtiment mu àggale fa def fa ñetti bâtiment yeneen bâtiment yooyu itam man mii la joxoon ndigal benn bay waa kër Sëriñ mënu ba ñoo ko doon defar Sëriñ Ibra Xujje yàlla na ko yàlla guddal aw fanam mu defar ko na ko sëriñ bëgg woon ba jël de waa kër Sëriñ Massamba ñoo ko defar ci njiital Sëriñ Moussa ak Sëriñ Mamor ak Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Mahoda mi doon seen jëwriñ ñoo itam ñu liggéey ko na ko sëriñ bi bëggee woon ba cee sax mu jox ko Sëriñ Siid Naar Jenn moo itam mu defar ko mooy mbaar mi nga xam ne moo fa nekk ba liggéey bi àgg loolu itam bokk na ci ab liggéeyam ba suñ borom def te loolu des yu bari yoo xam ne dama ko du teewlu ab liggéeyam mat Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw bi mu dikkee itam moo fekk fi ay naal yu mu fi fekk mooy Masaalikul Jinaan des na jumaay Tuubaa ji àggugut waaye mooy nañ sombu ñaar yëpp waaye université bi mooy sama yitte kon nañ boole ñett yëpp ma yërëm ko ci lool na xam ne diise waaye mu ne ma ñun de nañ xam ne suñ compte mooy Sëriñ Tuubaa luñ song te am ci doogu rek dana àgg xam ngeen ne fi mu toll nii liggéey ba sori na loolu université bu ëpp 30 milliards te la ci ëpp àgg na xam ngeen ne boole kook àggale Masaalikul Jinaan àggale jumaay Tuubaa ji loolu ay somb yu rëy la kon ñu ngi ko ñaanal moom itam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba motti naal yi nga xam ne am na ko ndax am na ay naal yu rëy ci dëkk bi yoo xam ne bu àggee rek ndax dégg ngeen ci làmb ñoom bu wax ne bu dul woon ak université bi sama yitte jëpp mooy ndox mi ñëw ci biir dëkk bi kon mooy itteem xam naa kon incha allah balaa diir bu gàtt yaakaar naa loolu daa nekk yitte joo xam ne ndax sëriñ bi yërëm na lool taalibe yi yërëm na leen ndax xam na dëkk bi ñaari ndox yi ni mu leen sonale mooy ndoxum naan bi ak ndoxum assainissement bi mi ngi leen di masoo te koy ànd ak ñoom ndax xam ngeen ne kenn ku ci ne daanaka kenn muccatu ci man mii sax bu ma xëyee sama kër di ñëw fii damay teggi ba sonn doo am foo jaar waaye li muy metti am na ñoo tane ndax ci këram ne ci biir ndox mi moom kenn mënu ko wax lu mu dégg te bari na ñu ay kër yoo xam ne génn nañ bari na ñu génn seeni kër loola nag lu metti la loo xam ne la ko waral la ci ëpp kon mooy dañoo dëkk jiitu assainissement bi ndax Touba bi suñ Touba ñibbisee Touba boobu mi ngi toll ci fukki kër assainissement bi ñu fi njëkk a def boo Touba am na téeméer at
assainissement bi fi Sëriñ Saliou njëkk def ci xaalisu boppam boo Touba am na téeméer at kon assainissement ni ko dëkk bi jiitoo dafa ëpp boo xam ngeen dëkk bi wees na corniche bi dooy loola képp fi newoon ba ginnaaw Sëriñ Saliou leneen li fi amaat lépp nag yàlla def na man mii ci sama xalaat la jóge xaw naa ci xam lu bari ndax lañ fi njëkk def président Abdoulaye Wade boo ko fi def ma tàmbaloon fii ci buntu kër Sëriñ Tuubaa gi dem ba ca poste contrôle daal di continuer jaar kër ña jàll mooy assainissement bi mu fi njëkkee defaat bu weesoo li El Hadj Ba def mooy jumaa ji kon lu ci ne xam naa fa mu jaar 2012 bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na it ku fàttali ko at moom inondation bu metti moo fi amoon moomuñ ci dëkk bi booba Sëriñ Sidi Moxtaar yëkkati 1 milliard ngir bëgg a woo taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu defar ko far moom mu jël ci engagement ci la tàmbali assainissement ba njëkk a def ba 2019 at mooma fekk ñaari at yoo ko jëkk yëpp fàttali naa ba taay nee naan màggal gi de buñ ko waajalut fekk at yu néew dana dugg ci biir nawet loolu nag mooy li agsi 2019 ci lañ ci defaat li fi ñu toll loolu nag liggéey bi dafa àggagut moo tax mu xaw a metti ci nit ñi ren ndax yàlla def bi mu fi jógee nguur gu bees gii fi ne ku xam nguur waxoon naa leen ni ren Sëriñ Saliou dafa wax ne nguur gu bu amagul ñeent fu guddi kenn du ko teg soxla ñeent fu guddi yi weesoo léeg-léeg sax nit ñi ne ma dañ leen yërëm ba wala dañ leen layal man layaluma kenn xalaatuma ko sax sëñuma ko ndax liggéey Sëriñ Tuubaa bi suñ bakkan lañ ci rek suñ pëstéef lañ ci rek suñ dégg Sëriñ Tuubaa luñ ci seeral kenn lu mu defut ndax waaye boo xamee da nga xam ne diirum ñeenti weer ku ci yaakaare mën naa tàggoog ndox mi nit mënta nekk ndax liggéey bi àggu ko ña ngi cee liggéey góorgóorlu nañ nag def cee jéego waaye dafa des beneen jafe-jafe bi ci am nag xëy ne comme ñoom bi ñu door agsi xamaguñu woon liggéey bi ni mu demee ndax daaw ba seeb kër ñang bi dañ faa tegoon pompe boo xam ne 6000 mètres cube la daa yóbbu ndax xam ngeen ndox mi jóge ci dëkk yëpp fa la jaar moo tax ndox mi dawu fa taxaw leen li dem kër kàbbu la ca des dem pof di fi ñu wax ngelamu itam pompe dafaa ne woon di yóbbu kër kàbbu yàlla def nag bi nawet bi duggee pompe ba ma nga toll ci 2800 kon dafa manqué lu bari bi fi ministère bi ñëwee leeral naa ko bi mu ko xamee it bi mu fi jógee wax na ne ñi ngi monté pompe yi dafa noppeegut li fi noppeegut nag ndax taw bi da koo téye woon ba tax mënta jàll loolaa waral bu ngeen seetloo ren fu mu tawee rek mu metti ndax li ko waral mooy buñ tëjut machine yi boobaa kër ñang ci boppam ndox ma day sotti ko seen kaw moo tax ñoom itam dañuy bàyyi machine yi muy dem ndànk-ndànk ba këru machine yi ba noppi waaye kon nag comme ñoom dañuy door a toog moo tax nit buy door a toog doo ko mel ne ku koy teg personne jox loolu du suñ baax ndax Sëriñ Tuubaa dañoo tere jàmbat ku def lu baax ñu sant la waaye ku defut la nga war a def itam murid yi xaaruju kenn ci dara kon nag ñoom ñi nga xam ne seen warteef la te dañuy door a toog xam nañ ne ren jàmp na kon liñ ci man rek mooy fexe ba génne ndox mi ci biir kër yi jàppale ci nit ñi ndoxum naan mi it alhamdulilah rabbil alamin fi ñu toll bu fekkee forage yi paan bari na yëguguma xëy na benn lay doon wala ñaar ñu def ci yitte ba benn forage bañ a paan oto ndox yi itam nañ ko defee woon daaw oto sapeur pompier yëpp ñu fexe ba dolli ko bareen jaal te màggal gi jàllee rek ñu fexe ba déwén ñu def ci yitte ba ndox mi bañ a manqué at waaye comme atum ren la loolu moom da ci am loo xam ne nit yi day xam lu yoon maanaam waaye nañ ci gën a dolli yitte ndax nit ku ne ci biirum ndox ay bagaasam di yàqu ab dundam di yàqu kooku taxawu ko métti na am na sax ñuy wax naan nañ jël nit ñi dugal leen ci kër Sëriñ Tuubaa yi waaye kër Sëriñ Tuubaa yi dafa bëriwut kër yii kër Sëriñ Tuubaa yi bu ñu fa dugaloon nit sax fi ne mënoo ko génne fii ak màggal ndax màggal gaa ci biir nawet bi ba ca des mooy ñun ñii sax
gan ñi am kër Sëriñ Tuubaa yi day fees ba li ñuy luyee ci ay kër dana ma fukki million kon ku amagul néeg yu doy ngir gan xam nga kër yi du luñ mën a ubbi xëy na nit ñi dañu xam li ñuy wax wala dëkk bi dafa am nu muy doxee dëkk bi dëkku kàddu la dëkku baat la li fi indi nit ñi ak taalibe la ak taalibe lañ àndee ak sëñ bi waaye du sañ-sañ lu la neex wax wala noo ko gisee nga wax ko loolu moom nañ xam ne yërmande sëñ bi moo leen may li leen am li ñu am looloo leen ko may bu tolloo yërmande sëñ bi kat la sëñ Saaliw waxoon ku koy bañ kat ci dëkk bi nga koy bañee waaye boo demee Mbàkke gii rek mu teg ci sa kaw kon la sëñ bi daa wax rek yaar dara amu ci solo xam loo amut ak am loo xamut xam loo amut ak am loo xamut kon nag ñun li ñuy bëgg dal mooy li ci àdduna te mooy ku ñëpp ñette ñëwu sa bopp Touba dëkkub yërmande la Sëriñ Touba ko ñaanu borom waxee tam ne ku fi sam xel indiwut saw xel dana la fi indi kon loolu nit ñi fi dëkk am tawfeex yi dëkk sëriñ bi la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek nañ doyloo Sëriñ Touba te xam ne Sëriñ Touba fàggul nañu lépp te ku ci ne ci dogu itam na la wóor ne Sëriñ Touba daan la fajal say aju saahir baatin ndax firnde ji kat mooy Touba mosuñoo toog di xaar dara ci nguuru ndax raay bi firnde la ci Sëriñ Saaliw ba mu fi njëkk a def assainissement ci dëkk bi ba mu fi njëkk a def assainissement booba alali boppam la ko defee Touba képp ngay dugg ci dëkk gis fa ay tëli ñun la ay daayira ko def nga gis fa ay poste de santé ñun la ay daayira ab daayira ko def nga gis fa hôpital ñun la ab daayira ko def nga gis fa forage ñun la ab taalibe ko def kon loolu ñoom xaaruñ kenn xaaruñ ndimbalul kenn lu leen ci waaye di fekkee dañ leen cee fekke ba ci màggal gii leeral gi day baax ndax day dimbali nit ñi ndax man baaxuma sax di weddente wala tontonte du sama jikko gën a du ma ko defit bu dee lu jëm ci sama jëm moom damay bàyyi rek addunay atte ak taarix muy atte waaye weddi moom solo ndax la ci Sëriñ Saaliw waxoon rek Sëriñ Saaliw daa waxoon ne saa suñ la waxalee dara nga weddi ko boo ëllëgee buñ la waxaatee nga weddi mënoo ci dëkk te boo weddee lii bàyyi lii kon la nga weddiwul yaa ko saxal Sëriñ Lahad daa waxoon ne liñ lay tuumaal moom dee ko weddi ci say jëf waaye boo ko weddi ci say wax dee ko weddi ci say jëf waaye boo ko weddi ci say wax ndax nee na mënoo luñ la tuumaal la nga weddi ko wala dañ la tuumaal ba tuumaal la loo xam sax doo xam ne tuumaal nañ la ko waaye nag bu dee loo xam ne nag luy dimbale taalibe yi ngir ñu gën a xam loolu day mel ne farata la ndax at yi weesu nit ñi lu ne wax nañ ko maa ngi fàttali ko 2012 màggalu Touba agsi du ma ko fàtte maa ngi jógee kër si Touba gi di jëm Daaru Manaan nit woo ma ne ma damaa dégg ñe dañ fi indi ambulance bu xaalis da ngay seet wax jooju loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko waroon def doo ko def ci ambulance la bu nit ñëw jox ko Sëriñ Sidi Moxtaar addiya boo élection yi dafa jub si nit ñi yàqee rek xam naa ko wax sax waaye du ma ko tudd wax ko de kooku tasaare ko ci rajo yi te nit ñi lu ñu dégg gëm ko du ñu xool sax lu yenu maanaam lu yenul maanaam lu ne danga ko dégg waaye fii nañ xam ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ci diggam ak tubaab yi rek dafa waxoon ne sama dégg tubaab yi kenn doyuma ci ñoom ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man nag mënisuma xupp mënisuma xëpp loola nag képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ku ne nit ñi dañ dul xalaat waaye Sëriñ Muntaxa wala ña ko jëkk lu leen nitu adduna mën a defal lu tax lu leen taalibe Sëriñ Tuubaa yi defalut lu leen nitu nguur jox ci am at balaa ma ñaar fan ab taalibe jox leen ko te duñ ko jëfandikoo sax am naa ci lu ma leer amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo dañuy suturaal rek màggalu Tuubaa gi liñ ci ñàkk kenn xamul nu mu toll ñaari nguur yi nga xam ne sama kanam la moom te xam naa ne jàpp naa ne ñoo tane ña leen njëkk li ñuy def ci màggal gi buñ ci génnee lañ leen di ganalee du ko mat te nit ñi xamuñ ko waaye ñun Sëriñ Tuubaa tax ñuy def ku fi ñëw teraange Sëriñ Tuubaa ji lañ lay jox xamuñ leneen
te li ma la wax yomb naa vérifier ndax ñi ko doon def ñëpp ngi dund kenn faatuwu ci li ñuy joxe ci màggal gi muy jëm ci ñun ñii moo ëpp li ñu leen di ganeele ko ëpp loolu daa martal leen ndax day gindi nit ñi mu dimbali leen ñoo xam ne màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo koy def kon nag ñi ngi sant taalibe yëpp bàyyiwuñ kenn di ko tàmbalee ci buñ tuddee njabootu Cheikh Ibra tudd nañ bokk taalibe yëpp tudd nañ Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp waaye di sant ñi nga xam ne seen taxawaay dafa fii ci màggalu Tuubaa gi tàmbalee ko ci commune Touba Mosquée di Sëriñ Abdou Lahad Ka di ko sant ci taxawaayam ci màggal gi ndax kilifa moom boole woon moom waaye lépp lu ko war ci màggal gi ma ngi koy def ñu ngi koy ñaanal yàlla gën koo kattanal ci loolu ba ni ñu ko ànde ñu yàgg koo ànd ci barke Sëriñ Tuubaa di gërëm waa daayira Hizbut Tarqiyyah tudd nañ leen léegi seen taxawaay xam ngeen ni ñoom leen Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax nee na ñooy soldaari yoon wi man leen si Mountakha di wax du noppalu guddeeg bëccëg seen taxawaay rafet na bu baax ñi ngi gërëm itam waa daayira Muqaddamatul Xidma ndax xam ngeen ne jumaa ji sàppe yeeg li ci ajoog xorumi li ko wër lépp ju ngi koy taxawu amul guddi amul bëccëg seen yitte jëpp ñu ngi ko jëmee ci liggéey Sëriñ Tuubaa ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm waa daayira Rawdu Rayaahiin lim nañ mboolem taxawaay yi nga xam ne ñu ngi ko def ci biir commission bi di gërëm itam waa daayira Touba ci kanam xam ngeen ne bu màggal gi desee weer ñoom itam liñ man lépp ñu ngi koy def ci defaraat yoon yi ak defaraat barab yàqu yi xam naa nag du ñàkk ñoo fàtte xam naa ñu fàttali ma ko di gërëm ñi nga xam ne ñooy journaliste yi nga xam ne ñëw nañ fi ngir jàllale bis bi ndax xam naa li ci am solo rek mooy lii moom liggéey Sëriñ Tuubaa la ku fi ñëw it kuñ tuddut amul solo bala maa jeexal nag ma sant al lajnatu tanzimiya mooy kuréel gi saytu màggal gi leen beral seen cant ci njiital Sëriñ Ousmane pëstéefam ak dogoom ak taxawaayam te li ci ëpp solo mooy li muy def lépp jëm Sëriñ Tuubaa tax bii nga rek maa ngi koy wax nit ma ne ko bu ma mënee nekk fii am jàmm pëstéefam ak taxawaay ak dogoom a tax ak mboolem ñu ngi ko seqal nag kuréel gépp nag mboolem ñuy jiite commission ku ci ne damay bañ di lim di si juum waaye bàyyiwuma kenn sëñ Cheikh Abi mi jiite commission santé ak action sociale yaakaar naa bu ma juum damay bañ juum ci tur yi ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne lii lépp moo ko nu organisé ci mooy itam pëstéefam ak taxawaay ak dogum di gërëm suñu Cheikh Marème mi nga xam moo jiite commission organisation di jiite Serigne di nuyu Serigne Abou Mbacké mi nga xam ne moo jiite secrétariat général di lim bi rek moom moo tax ba ci may juum daanaka daal boo xam si tudd suñu Ousmane rek moom mi nga xam ne moo jiite lépp ñëpp tàbbi na ci biir maa ngi leen beral sama cant ak sama ngërëm ci liggéey bi nga xam ne nii ko sëñ Bassirou Mbacké Porokhane mi waxee ndax dama ko wax léegi na ko yow da nga sa jotaay dee soññee waaye jërëm sëñ Moussa Bassirou sëñ Buxaay da ko daa seereel ne da ko daa sëñ Moussa de ak taalibeem ak wéet ak ku wéet li ko ñoo ci am ñoom nag dañ leen a tàggat ci loolu ba mënuñ ko wàcce ngir wax ci màggal gi rek moom mi waajuram màggal Tuubaa agsi na jamono naqari déqee gi ñu ay toolo mu watt gerte gi dem jaay ko def ko ci màggal gi kon màggal gi moom mosuñ ci xaar kenn Sëñ Tuubaa da koy defar bu noppi sax màggal gi dafa jag lu sotti bu noppi la loo xam ne kon lu ci waaye def ñu sant gërëm waaye liy jëmmi màggal gi moom pësifu taalibe yi la taalibe yi ko defar seen kenn xaaru ci kenn waxuma ñun ñi sa waaye kenn ku ci ne sa kër séntuwoo ko ci kenn xaaroo ko ci kenn ndax loo xam ne biñ nattalee daaw wax nañ ne 5,800,000 dugg na ci dëkk bi ak ñi fi ne mooy juróom millions yu bëgg a tege daanaka juróom benn million te day yokk at mu jot kon loolu ñu xayma li fi dugg ci koom-koom 240 milliards bu néewee ba néew xam ngeen ne kon ni ma leen wax bu fekkente ne bu ñu waxee ne la fi nguur di dugal
mënu leen a gànnale ñoom kon xam ngeen màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yoo koy def kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di fas yéene ànd koog yéen Sëriñ Mamoor lim na lépp programme yeeg conférence yi ñu ci war def yi ci gën a fees nag mooy ñaar yi nga xam ne benn booy njabootu sëñ Moor ku ne Mbàkke ndax moom ku ne xam na lim doon ci sëñ bi ak posté fa xam naa ci moom lu bari na jox xadaa il xaaji moo tax sëriñ bi taalif ko sëñ Aliou Diouf Lambaye ku ne xam na ab juddoom waaye dafa jaay lépp jënd ko taalibe loolu nag bu ngeen gisee ñu di ko def mooy xamle ñi ànd ak Sëñ Tuubaa mooy wane Sëñ Tuubaa te damay waxtaan ak ñu bari ñoo bokk Sëñ Tuubaa ma ne leen képp ku bëgg Sëñ Tuubaa képp ku Sëñ Tuubaa defar na ngeen leen ko yéene ndax ñooy defaru sëñ bi te bu ngeen leen ko yéenewut te mun leen ko nangu da Sëñ Tuubaa ndax dañ ko ñaq liggéey ko Sëñ Tuubaa faye leen ko yéene leen ko nag bokk na ci gëm Sëñ Tuubaa waaye ku leen ko yéenewut nag day mel ne sa gëm sëñ bi des na ndax Sëñ Tuubaa kat bu fekkonte ne gënaloon na ko bu fekkonte ne du jikkoom ji mu am kon ab seex lu am kon ñëpp mën nañu aju ci njabootam mu jeex waaye kon du tudd yoon suñu saydu daa wax ne bu ñu wax yoon wi seex see tax kon Sëñ Tuubaa ko njabootam dañuy wax kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan màggal gi ñu digg ceeg bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin tey ñaan nag bépp yëngatu buñ ci def yàlla na ko Sëñ Tuubaa gërëm lépp lu ci bokkut wala gënalu ci Sëñ Tuubaa yàlla na ko Sëñ Tuubaa dindi ba mu sedd wicc ba lépp di positif kese ndax kat Sëñ Tuubaa sëñ bi daana xam du fecc def saako te kenn mënu koo naxit kon yàlla ñu dimbale ba rëcc yi ci am ci doomu aadama yàlla dimbale ba ñoon ñu mucc ca ba lépp di positif kese ndax bu dee positif kese kat da yomb waaye nag bu ci àdduna duggee rek sëñ bi génn kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh